mboolem njabootu Cheikh Ibrahima gi yëpp ñu ngi nuyu tamit njabootu Cheikh Hassan Deme ci njiital xalifa bi ak mboolem mbokk yi nuyu tamit waa kër Cheikh Serigne Mbaye Niass nuyu xalifa ba nuyu Cheikh Abdoul Latif mi nga xam ne moo nekkoon borom kër yi ki ñuy tàggoo tey ñu ngi tàggoo rakk joo xam ne rakk yu baax la doomi Cheikh Hassan Deme la waaye bu jël tamit jikko yu bari ci baayam muy Fatimatu Zahra Deme saalixa la ku bëgg yàlla la lu ëpp ci yaram yàlla jaarale na ko suñ loxo ñun ñu xew nii ndax bay waajuram di génn àddina boobu juróom-ñetti at la am ci suñ loxo la yaroo ci kër ga foofu ma ak samay mag ñu yar leen teete leen mu nekk ku bëgg yàlla ba mu waree jàng na jàngal naa leen ba risaala jël na tariqa tijaaniya tarbiya na yàlla may na ko sax cër mu am lijaasa ci tariqa tijaaniya ci loxo jàmbu xewu bi kon tey ab saalixal moom la ñuy tàggoo ku xam Fatimatu Zahra xam nga ko ci bëgg yàlla fu ñuy tuddee yàlla rek ma ngay jooy ni daan waajuram daan jooyee ci yàlla noonu la daan jooyee ku ronqañu mi jege woon la te yàlla rek moo ko mënoon a jooyloo waaye tamit ku bëgg nit ñi la bëgg taalibe yi tumuraanke yu jógee ko woon Nigeria nga xam ne ña nga fële ca Daaru Miraaya bu alxames jotee la ci ëpp ña nga këram mu jox leen ñuy lekk jox leen ñuy naan waxtaanal leen ñu tuddal ko yàlla tabaaraka taala ba xolam sedd man mii magam laa waaye jàppewu ma woon mag sëriñ la ma jàppee woon te loolu ñëpp di ma indi leer bu nekk di ma jox addiyee di feddali kóllëre googu kon nag tey bu ñàkkee ku baax ko ñàkk neen xal ndaw waaye ndaw loo xam ne exemple loo xam nekk niti jàmm bëgg ñëpp bëgg mbokk waaye bëgg doomu aadama yëpp nga dina tey ku nekk rek bu la ooyee benn seede bi lay wax ci moom kilifa yëpp seedal nañ ko xaritam yëpp seedal nañ ko maasam yëpp da nga ne seedal nañ ko njabootu Ceerno Hasan Deme tamit seedal nañ ko mbaax seedal nañ ko jullite seedal nañ ko bëgg yàlla bëgg taalibe yi noonu la meloon ci taalibe Ceerno yi ñëpp ko xam ku nekk rek yëkkati na tànkam ba dem nga nekk di bokk ak yow say bànneex di bokk ak yow tamit da nga ne say safaan kon dem na waaye dem na foo xam ne waajaloon na bësam bii nii ndax itteem yëpp yàlla la ko joxoon kon ñu ngi koy jaale mbokk yëpp di ko jaale Cheikh Abdoul Latif bi nga xam ne moo doon borom këram di ñaan yàlla yàlla na ko yàlla wutal lu gën njaboot bu mu fi bàyyi yàlla na yàlla barkeel leen ñu ngi koy jaale waa kër Cheikh Serigne Mbaye jaale ko waa kër Cheikh Hassan Deme yëpp ci suñ mag Adja Fat Deme ñu ngi koy jaale ak ay rakkam si Seyda Nen Seyda Mamasso ñoom Seyda mu Banina Umu Kalsum ak seen rakk ñëpp ñu ngi leen koy jaale ko Cheikh Mahmoud Kabir bi nga xam ne mooy mag di xalifa ba ak Cheikh Mahmoud al Habib Cheikh Oumar Seyda Ali Deme Abdullahi Deme ak seen i mboolemi rakk ñoom Cheikh Talha Seyda Arabi ñoom ñëpp nga xam ne ku nekk rek Zahra Deme sa xarit la woon kon daal ñàkk neen rakk ju baax ñii tamit ñàkk neen mag ci kër gi mag bu baax ñu ngi ñaan yàlla yàlla ko yàlla teeru ci yërmandeem yàlla ko yàlla teral comme ni muy teralee nitam yu baax yi ni mu bëggee woon yàlla ak ni mu bëggee woon sikkar yàlla na ko yàlla fay lépp loo xam ne def na ko ci lu baax te yàlla jéggal ko ay rëcc rëccam ñu koy jaarale suñu yaay bu baax Yaafan Njaay di ko ñaanal yàlla may ko muñ ak dëgër te yàlla may ñu ko ñun ñëpp yàlla ko suñu mboolem yaay yi ci kër ga Seyda Aminata Ñas waaye tamit ñu ngi koy jaale ba léegi suñu yaay a njëkk jukku ku ja dégg nga ak mboolem ndey yi ci kër gi yaa Zeynabu ak mboolem suñuy mbokk taalibe yëpp ñu ngi leen di jaale li nga xam ne ñàkk nañ ko suñu làmmiñ dafa fasu waaye ala kulli xaalin Zahra Deme ñu ngi koy yaakaaral ndax dem na métti na waaye nag ku gis ni nga xam ne noonu la ko yàlla bindeewul nga xam ne image boo gis ci moom rek image bu rafet la mboolem ku ko xam rek xam nga ko ci bëgg yàlla xam nga ko ci bëgg mbaax
baax buñ oote ci Medina rek di nga gis Fatimatu Zahra ay yëngatu ci kem kattanam. yal na yàlla fay ko yàlla dëkk ak Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ak seeta su kawe si àndoon ak bàyyi Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu dëkk Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi jaay nabi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi koy jaare ñëpp di wax ne dañoo fekk ci tukki te jéem leen sax pour jéem a ñëw waaye wol yombutoon waaye laa kulli haalin ña teew ca njaboot ga doy neen ci teewal ñu daan donte sax ñu ngi woon foofu noonu kon daal ñu ngi gërëm ñu ngi sant alhamdulilahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh